li fi xew ci semaine bi metti na lool ba jéggi dayo ci semaine bi la ñu gis lu mat ñeenti Serigne Daara ñu yóbbu leen police dugal leen kaso ci ñàkk fayda nag kenn ki sax ab yaa sayda la kenn ki lan lañ ko yóbboo police muy yaa sayda bi parce que nee nañ ab élève am dafa réer ab taalibeem internat ba mu yor daf ci am benn xale boo xam ne daf dabal ne 15 ans 16 ans mu génnoon réer moom loolu lañ ko tëjee kaso te dañ ko jëli këram ak auto police ak ay élément wu police xale bu réer yow kii élève am moo réer au lieu ñu convoqué ko jox ko plainte ñu taal seen auto police def ci 4 éléments ba 6 ñëw di ko jël ci këram ñëw di jël ci këram jigéen comme kuy jël ci benn criminel yónnee ko convocation mu ñëw soxna si moo leen mujj ñaan leen dañu ko may moom mu dugg ci taxi bi topp leen mais du dugg ci auto police parce que du criminel wax na dëgg ñu jël taxi bi ñu yóbbu ko police parce que xale bi dafa réer xale bu réer ay lijjanti moo ko fa génne mu dem yoonam xale bu réer la dëgg la na ñuy wër loolu lim lay wan mooy dafa am lu laxasu ci mbir mi kooku kenn la ci ñooñu est-ce que loolu jaroon na jël ci nit ak auto police surtout koo xam ne jigéen la di jàngalekatu alquran xamuloo ko dara lu bon nga wàcce ay élément wu police ñu terroriser ko keneen ki ci des mooy Ahmadou Sow nga dëkk ca booru Ndar moom nee nañ dafa liggéeyloo taalibe mi yee demoon tool taalibe mi ñoo demoon tool moom loolu lañ ko jàppee tëj ko 10 ans sur moo jaaykatu yamba yéen jàppandoo woon 1 mois lañ tëj jaaykatu yamba bi moom 10 ans parce que taalibe mi dañoo demoon tool di liggéey mbokk yi nañ xalaat ci loolu waay nee nañ dara laxasu wu ci taalibe mi ñoo demoon tool di liggéey ñu tëj ko 10 ans sur nag gaa du ko tëdd mais 10 ans la 10 ans ci xale yu dem tool mu ne ko loi bi dafay tere di liggéeyloo xale bu amul 16 ans te police yooyu waaye bi muy taal otoom di jëli kooku parce que taalibe mi dañoo liggéeyi woon ca tool ya romb na ay mécaniciens yuy liggéeyloo xale romb na menuisier yuy liggéeyloo xale romb na ay tailleur yuy liggéeyloo xale romb na ñuy jaayloo xale yi ay mbuusu ndox soo ko doon lim ci Sénégal du jeex ndax gis ngeen loolu wala gisuleen amul benn métier boo fi tànn lu dul nitam ci téye njabootam wala nit jox ko njabootam ngir mu jàngal ko métier te xale la xanaa loi bi moom wërul ñooñu seen daara yi lay wër léegi daal boo yoree daara taalibe yi bu ñu yalwaanee nga dugg kaso bu ñu dem tool bu ñu demee tool nga dugg kaso te encore bokkoo ci budget bi kenn du la jox dara deelal sa bopp loolu kay mooy bàyyi jàngale loolu mooy bàyyi leen jàngale moo tax benn mbokk dama ko dégg moo te mu ne waaw daara moom ci ban ministère la bokk doona ma éducation de bu dee ci éducation la bokk lan mooy wàllam ci budget bi amul ci budget bi mais nag du ngeen liggéey du ngeen yalwaan te bu xale bi téye bu ko dóor bu ko jéng loolu fi ngeen jëm mooy fexe leen daara jeex fexe leen alquran mu nekk lu jeex te loolu mënul nekk alquran du phénomène réalité la bu fi nekk jiitu fi école français fuuf lépp lu ñuy daj ci àddina daj ko ci alquran daf ko gën te stabilité bi am ci réew mi ak nit ñu baax ñii fi nekk wallahi alquran a ko def boroom jikko ju sell joo fi gis boroom yar bu baax boo fi gis alquran moo ko def noonu ndax alquran mérito na ñu delloowaat ko noonu ak bëgg a yóbbu nit ñi ci dund boo xam ne ku munul fay weer fukki junni sa doom du jàng ci réew mi Sénégal nga xam ne daanaka ñeent ay faqir lañu mën nga wax ne 1% ñoo ci dul faqir nga bëgg a yóbbu nit ñi ci dund boo xam ne ku dul mën a fay weer juróom-ñetti junni fukki junni sa doom dootul jàng am ñu mën a jàngale gratuit waaye bu àllarbaa nga jox leen dara bu toolam jotee nga demal ko ca tool ya loolu yàgg naa am waaye loi bi loolu muy tere kon mooy ci daara yi dong la ko jëme waaye loi buy tere liggéeyloo xale sa xale bu ne ci daara la koy tere Sénégal rek lañ ko gis loolu mooy dañuy xeex daara ci lu leer amul sa xel ñaar xam ne seen yitte mooy nanu fexe ni ñu reyee njàngam alquran ba mu dee ba jeex mais loolu moom du am dina metti nag mais du masa am keneen ki ci des mooy ni ñu jàppee woon sëñ Xaadim Gueye moom lañ ko jàppee mooy jéng mooy Baye Niass bële ca Kaolack kon ginnaaw Serigne Xaadim après Baye Niass après Ahmadou Sow après kan la wax mais loolu man li ma gëm mooy ñoom wala yaxaafuuna lawmata laa'im ñoom loolu jàng nañ ko te xam nañ am na ñoo xam ne yooyu pression yooyu yëngalu leen sax au contraire dañuy dem di wéet di yëg ne lu natt yu gën di ñëw maqaama yi di gën di kawe parce que foofu rek la mag ñi jaaroon da tax ñoom it nañu ko gëm rek xam ne alquran mooy liy defar nit am na ci kenn ku nattu dal nag wax dëgg yàlla taalibeem dee ca daara ja mooy ka dëkk booru Linguère ca Thiel am ñaari taalibeem yi doon xeex kenn ki door kenn ka ba mu dee lu metti la nag wax dëgg yàlla mais loolu mën na am fu nekk mois de décembre bii ñu passé am na benn gendarme bu ñu tuddee Omar Ndour kees bii la deewee ci camp bi mu nekkoon di def ay épreuve physique yi mu doon def di tëb booy tëb ak li ñu lay jox ci ay kilo lu mat 80 kilos la waroon a yor di sauter ay barrage ba dernier ba la sauter daanu yor ma la fa la dee mais jëmul kaw te camp ba la dee
ñu jël autopsie suuli mu jeex loolu bu daloon ci daara du yombee noonu du yomb daara rek la dee di am addina yëpp amplifié ko beneen secteur bu mu daal dañuy jàpp ne lu naturel la parce que malaise la am daf ci dee dëgg la mais loolu mën na am fu nekk nit door nañ ko balu fital sax deewul nit ñu door ko kurpañ mu dee loolu yëpp mën na nekk mais loolu li muy firndeel rek mooy bu ñu teeyul tuuti ci kanam mooy alquran moom jullit yi dootuñu ko jàngate te bis bu fi jógee mooy ak dund gu baax jeex na ndax inna hada alqurana yahdi lillati hiya aqwam dund gu baax dund gu jub jikko yu rafet jikko yu baax alquran rek moo koy def ci nit bu nu ko sàgganee ba mu rëccuñu mooy ay nit yu yées la ñuy am suñu mujj dund yàlla jéppi ñu ko abadan wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka daara yeeg sëriñi daara yi kenn waxul amuñu sikk dunu malaaka waaye lii dal ñëpp da leen di dal lu tax heure bu leen dalee rek ñu ne na fi daara jóge te feneen fu mu dal kenn du wax ne loolu na fi jóge mooy am na ñoo xam ne kon alquran da leen di déranger